adduna fi ne ci wàllu xéewali adduna mën na ko am waaye nag teewul day am jafe-jafe biir day am wéetaayu xol wéetaayu biir woo xam ni moom la ñuy tudde léegi jàngoro ji xew nga xam ne moom feebar la moom feebaru moom lañ ko moom la ñuy wax lan nuñ ko waxate sax nuñ ko wax ci tubaab stress xam nga léegi boo gis ñu ne stress moom jàngoro la xam nga iktiab jàngoro la xam nga maanaam feebaru nafsi la amraadu nafsi ci la bokk léegi loolu wax sa nag la dëgg nag wax sa la mooy ruux gi mooy wéet yëg wéetaay yit tumuranke ci sa digg ak sa borom tabaraka wa taala dégg nga loolu nag wéetaayu xol woowu nag wéetaayu biir woowu nag fi ne li koy sabab mooy bàkkaar te fi ne kat mën nga am lekk yaa ngi sa kanam naan yaa ngi sa kanam li nga bëgg lépp mu ngi sa kanam waaye teewul maanaam sa waroo bi ko dégg nga sa xol gis nga yëg nga ci wéetaay dara mënta neex ci yow itam loo yaakaar ne mën na laa bégloo fi ne loola da lay gën a dolli maanaam aw naqar ak wéetaay loolu nag li koy jur mooy bàkkaar yu bari dégg nga ba tey wéetaay woowu léeg-léeg mu dox sa digg ak nit ñi sax nga xam ne tey du doon ci sa biir waaye nit ñi sax doo sawar ci gisee kenn ñëpp lay soof doo bëgg gis kenn xam nga wéetaayu biir woowu loolu la lay jural léeg-léeg day dem ba feeñ sa biir ak sa jëflante ak nit ñi nga xam ne day mujj maanaam doo bëgg a gisee kenn loolu nag ba tey mooy yàlla moo koy sabab fi ne ak bàkkaar yu bari bokk na ci li muy sabab itam mooy jafeel mbir ngay gis koo xam ne maanaam lu mu lijjanti rek maanaam du lijjanti ko bu ko dee nag nga dem ci sëriñu tariyaax yi ñoom la nga yor ci xaalis ñu di ko jël pare ñu di ko jël ci yow ndax dañ la wax ne lii dégg nga am di wala liggéey wala di wala xool nangam di la nax ngay joxe rek bala nga sa mbir di gën di jeex xam nga loolu ay gis ñoo xam ne ñoo xam ne man yàlla damay def lu ma yaakaar mu tas lu ma yaakaar mu tas xam nga loolu bari na loolu ñu koy wax fekk yow li nga war a def mooy njëkk a seetaat sa bopp bala ngay dugg dem di ñaan loo ko def ay tariyaax maanaam nga njëkk a seetaat sa bopp xool sa digg ak sa borom ak sa digg ak nit ñi xaqi nit ñi dégg nga ndax lu ci bari fi ne loolu ko sabab mooy yàlla waaw mooy yàlla ak gàddu xaqi nit ñi dégg nga moo tax loolu de mooy yàlla bokk na ci li muy sabab mooy day jafeel mbir bokk na ci itam loo xam ne mooy yàlla da koy sabab ak bàkkaar mooy xol bu lëndëm xol bu lëndëm boo xam ni dégg nga nit ki da ko yëg loolu moom képp kuy góorgóorlu ci yoonu yàlla da ngay am na yoo xam ne gis ne sa xol am na jafe-jafe fi ne am jotaay yoo xam ne boo ca toogee rek ñuy waxtaan ci politique beeg mbiri àdduna maanaam boo jógee da nga yëg woyofte koo xam ni da nga xam ne yow leer gi nekkoon sa xol fi ne daal ni dem moom loolu nag lëndëm googi nag bàkkaar ndax fi ne waxtaan yi garam place yeeg yi xam nga ñoom jëw la ñuy def xam nga dañuy jëw bu dee politique bi jëw moom moo ci ëpp ndax ki nga faralu da nga koy jëw xam nga di ko wax lu kenn xamul ak di maanaam di ko saboté ak di ko sikkal ak xas loolu nag ci mooy yàlla la xam nga te bu mooy yàlla yow it mooy nga yàlla xam nga ndax yaa ngi koy jëw loolu nag day jur maanaam zulmatul qalbi maanaam xol bu lëndëm xol bu woyof toy boo xam ni maanaam dara ci leer du ci ne Sayyidna Abdullah ibn Abbas danaa wax ne maanaam tuyaaba yi ak jëf yu baax yi day jur ak leer ci say bët lañ koy njëkk a gisee lay njëkk a feeñ ginnaaw ba mu feeñ ci sa xar kanam nga ne képp ko amul sedd danañ ko sedd ci yow loolu nag jotut ak dara fi ne ñuul ak weex fi ne nit ki ñuul kook xar kanam ba leer nañ loolu Sayyidna Abdullah ibn Abbas da ko daa wax na nag leer googu itam ci xol bi lay ne nga xam ne day jur wërsëg wu yàlla la lay jural ak kattanu yaram waaye da lay jural itam nit ñëpp bëgg la te yàlla tax nga xam ne tey nit ñi dañ lay bëgg nii rek koo gis ci nit ñi fi ne da lay fonk bëgg la te du xam lu tax mu bëgg la nee na loolu nag fi ne maanaam sori mooy yàlla moo koy def wax ne nit ki nag bu fekkee ne day def ay mooy yàlla fi ne day maanaam jëmmam xar kanamam day gën di lëndëm
xol bi di gën di lënëm jëmmam di gën a néew doole dégg nga maanaam wërsëgam di gën a néew nit ñi di ko gën a bañ maanaam yow ñëpp dañ lay contre doo xam lu ñu la contre fekk yow da ngaa bari mooy xam nga mi ngoog moo tax kon loolu ba tey ci la bokk na ci itam li muy sabab mooy maanaam dootoo mën a tey def yenn jaamu yàlla yi fi ne tey loo gën a def ay mooy yàlla chaque jaamu yàlla day gën di néew fi ne tey sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan kenn ci nit yàlla yi koo xam nee na moom daa gis kuy jooy rek mu wax ci xelam ne kii de sa waay day ngistal jooyam yi nee na ci laa jógee mënatumaa julli guddi maanaam guddi danaa def guddi gu ne day neefe la waaye nee na mënatumaa julli guddi ma xam ne léegi maanaam loolee moo ko wax ci sama xel fi ne moo jur maanaam moo yàlla xaj ma jaamu yàlla yi ma def ci guddi fi ne gis koo xam ni day bëgg a jug ci guddi gi neefe la am ñoo xam ne bëgg a jug fajar masalan te duñ ko man li ci ëpp fi ne loolu la koy sabab xeeti maanaam mooy yàlla la ak bàkkaar dégg nga ba tey bokk na ci li muy sabab mooy day gàttalu fan bàkkaar day gàttalu fan bàkkaar day gàttalu fan léegi nag foofu borom xam ne am nañ ci wuute maanaam noonu la koy gàttale am ñu ne maanaam fan wu gudd nekkul ci ay at yu bari fan wu gudd mi ngi ci barke bi nekk ci dund gi xam nga gis koo xam ne lim dund lu néew la waaye gudd na fan ku mel ne soxna maam Jaara ñaata at la dund fanweer ak ñett fanweer ak ñett yoon gis nga ni mu barkeele sëñ bi maanaam soxna maam Jaara ilaa yawmi diin nit ñi dootuñu ko fàtte gis nga ba léegi fi ne ñi bind ci moom ay téere defal koy bis di ko tuddee doom nga xam ne maa réew mi bokk na ñi fi ëpp ñu fi ne ay turandoo ci réew mi xam nga maanaam kooku dund ga barkeel na ak lu muy gàtt fanweer at ak ñett barkeel na fi ne nag fi jamono ji moom dañuy gis ko xam ne am na fanweer at ak ñett te jàpp ne moom gone la goo xam ne tàmbaleegut xam nga léegi tey boo seetloo tey ci misaal am na ñoo xam ne dund nañ ci misaal téeméer at ak nangam maanaam te seen dund barkeelut moo tax fi ne maanaam kenn xamu leen wala bu ñu leen xamee itam ci ay rek ak móolu leen ak leen wax lu ab safaan rek ci lañ leen di wax waaw mi ngoog moo tax kon maanaam fan wu gudd mi ngi ci barke bi ne ci dund gi barke boobu nag mooy yàlla da koy dindi ci jëm bokk na ci itam mooy yàlla ay gaafam ak yi muy sabab mooy day jur yeneen i mooy yàlla yene tey nit kii def ak mooy yàlla bu yàggee faw mu def geneen feneen bu yàggaatee faw mu def geneenaat noonu lay toppee nga xam day jur yeneen i mooy yàlla yoo xam ni maanaam mooy yàlla moom ni ko suñu laat baax ma daa wax ci lu baax nee na boo ci sax ak genn mi ngi mel ne ak maanaam ak matt ni mu ko misaal ci matt gi nee na mënoo yann say yëpp xam nga da ngay jël wenn matt rek sax ak moom fuñ la gis la ak matt gi foo yenn fa ak moom foo fanaan fa ak moom bu yàggee ñëpp xam la ak matt gi nee na matt yu baax yi nag noonu la demee fi ne tey maanaam boo ci jëlee lenn rek sax ca bu yàggee yu baax yëpp dañ koy fekk si ndax lenn lu ne mbokkam lay wër yu bon yi noonu la boo jëlee lu bon boo amee lu bon loo xam ne moom ngay def nag sax ca maanaam bu yàggee yu bon yëpp dañ ko fekk si moo tax maanaam yu noonu la ba tey bokk na ci li muy sabab mooy dégg nga bëgg-bëggu topp yàlla maanaam bànneexu topp yàlla da koy woyofal ci sa xol da koy woyofal ci sa xol am na ñoo xam ne tey ci misaal jaamu yàlla day neex ci ñoom waaye am na ñoo xam ne jaamu yàlla maanaam dañ ci tayeel sëñ bi nga xam ne maanaam duñ ci sawar xam nga loolu am na ñoo xam ne jaamu yàlla daa neex ci ñoom am ñoo xam ne jaamu yàlla daa maanaam naan neexul ci ñoom daal maanaam dañ ci tayeel nga ne luñ mënta ñàkk def képp la ñuy def léegi nag lii jur na xalaawatu ak taa maanaam ne bànneexu jaamu yàlla li koy jur loolu maanaam mooy set ci ay bàkkaar loo gën a taq ci ay bàkkaar fi ne maanaam jaamu yàlla gën di naqari ci yow nga gën di tayal ci jaamu yàlla yi xam nga daanaa nett li kenn ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga doon dem ci xare dégg nga wax ko muy garde xam nga ñaar ñoo doon garde yàlla dogal nag xam nga bu ñu dem moom dañuy dem ba ci àll bi rek ñu campé fenn xam nga guddi gi day am ñuy garde ndax bu lu ko may maanaam yéefar yi mën nañ leen a song léegi nag ki doon garde nag
Abbad ibn Bisr la yaakaar naa Seydina Abbad ibn Bisr yaakaar naa moom la moo keneen ñoo doon garde léegi nag biñ nee ba ci guddi gi ki mu doon àndal di garde kooko ne ko maanaam dama maanaam moom day mu ne ko nga nelaw tuuti man ma garde kee day garde bu ci kanamee ki ci garde ndax bu ñu buñ toogoon ne mën nañoo gëmintoon xam nga léegi nag bi kenn kii nelaw nag moom muy garde mu ne naa fi nekk di julli fi muy julli nag nekk te yéefar yi ñoom maanaam bett nañ leen gis ne kenn rek moo fi nekk ku nelawul ñu ne nañ ko gaaw faat bu ko def songu dégg nga maanaam yónente beeg ñëpp fi ñi màndal léegi nag bi ñu koy fett nag fekk muy julli nii wax na ne dañ ko fekk mu taxaw di julli ñu tiire ko balu fett teewul mu continué xam nga rukkoo jàng la mu war a jàng lépp ñu tiirewaat ko ñu gis ne faatuwul ñu tiirewaat ko beneen bal mu siggiwaat xam nga sujjóot ñu ne kii faatuwul ñu tiirewaat ko beneen bal boo xam nag da ko dal ci paddu nga xam ne faaw mu faatu ci la fëgg nag ki mu àndaloon di garde yaakaar naa Abdullah Mas'ud wala kenn ci saxaaba yi bi mu ko fëggee nag kooku gis deret ji di car-cari mu ne ko waaw lu teewoon nga teel maa yee mu ne ko de bu ma bañutoon maanaam ñu fekk fii yónente bi ak ñi ma àndal faagagal leen sax du ma la yee ndax maa ngi woon ci bànneex boo xam daal maa ngi doon yëg bànneex boo xam ne maanaam bëggu moon sax julli gi jeex maanaam yëgut méttit bi waaye moom bànneex la yëg xam nga bànneexu jaamu yàlla daa am maanaam neexiiti jaamu yàlla daa am xam nga kii Urwatul Mas'ud Urwatu ibnu Zubayr bokk Urwatu ibnu Zubayr xam nga mbokkum Abdullah ibnu Zubayr Urwa xam nga fi ne tànk bi bi nee ba docteur yi war koo dagg ngir feebar bu ci nekkoon xam nga doom ji leen wax ne leen daal laa seetlu maanaam buy julli moom foofu mën ngeen ko fe dagge ndax du yëg dara moom te bu njëkk xam nga opéré bi ñu daa def am bokkut ak léegi xam nga léegi bu njëkk moom si la ñu yor di si xam nga si xam nga bokkut ak léegi dañuy opéré bu njëkk si la ñu yor xam nga di si ba tànk bi ne tëllët maanaam fekk ne saasal nañ diw ñu jël tànk bi teg ko ci bu ko dee maanaam deret ji mën a arrêté xam nga noonu lañ daa def maanaam nga xam ne moom dañ ko bàyyi Urwa dañ ko bàyyi ba muy julli ñu jël tànk bi dégg nga maam di dagg ba tànk ba ne tëllët ñu dugal ko ci diw gi ngir mu ngi fekk na mu xam na maanaam daa mujjul àggale julli gi daa xam waaye maanaam uusa waxu ko maanaam jàmbatut dégg nga onkut defu dara ndax boobu mi ngi ci maanaam buy julli mi ngi ci bànneex boo xam ne ak yëg-yëg boo xam ne day man lépp adduna da koy fàtte léegi nag bànneexub jaamu yàlla boobu li gaaw ci xañ la ko mooy yàlla ak bakkaar moom bu baree moom maanaam dootu yëgati benn bànneex ci jaamu yàlla yi yan ci yàlla musal ba tey maanaam mooy yàlla bokk na ci li mu sabab mooy maanaam xam nga mooy yàlla ak maanaam bakkaar lu ñaaw la xam nga lu rafetul fi ne ay njaaloog naan sàngara yooyu fi ne lu ñaaw a ñaaw la waaye fi ne tey wetu xar kanam boobu nga xam daa ñaaw fi ne tey boo dee ku bari bakkaar day mujj dootu ñaawate ci yow day rafet ci yow xaw ma ni ma seetlu ngeen ko déet fi ne tey mag ñi am na loo xam ne seen xalaatu ko ndax dafa ñaaw ci ñoom ci yu bare bari yoo xam ne moom dañ ko daa ñaawlu moom nga xam ne nit xalaatu ko ci wet yi fi jamono yi fi ne day xool borom Daaru Muxti bi mu nekkee ci dëkk bii nii booba li ñuy wax kàndang xam nga jigéen ñi buñu masaa dëbb day am rythme bu muy àndal rythme boobu loolu boobu sëñ bi maanaam buñu masaa dégg kundung rek dëkk bépp maanaam mag ñëpp ay jugandoo nga xam ne dañ fay daje moom aaye ko moom nga xam ne loolu bokk na ci li nga xam ne kenn mënuñu ko maslaa ci dëkk bi waaye gis nga dëkk bi léegi maanaam bisig yi ñuy def nga xam ne moom da ngay toog fii dégg ko moom wóor la moom béytee ngi nii moom ñu ko nga xam ne léegi loola daa ñaawoon ci kanam mag ñi xalaatuñ ko kon buñ ko déggee rek maanaam ñëpp a jugandoo moom waaye xar kanam maanaam ñaawaayu loolu yi moom léegi moom feeñatut léegi moom daa rafet moom gone yi moom si nit maanaam ku leen koy aaye day jàpp ne yow da ngaa nekkul ci da nga ànd ak temps bi wala boog maanaam jamono da la raw wala xamoo ne xaw seet mu ne ko léegi nag mooy yàlla ak bakkaar day jur li bonoon dootu bon ci yow dootu ñaaw ci yow dootu xajamate ci yow maanaam day rafet ci sa kanam loolu la sëñ bi maanaam ci musiba la ci musiba yi dégg nga maanaam mooy yàlla yi bokk na ci li muy waral itam mooy maanaam day tax fi ne nga doye di fi kanam suñu borom tabaaraka wa taala
fi ne tey suñu borom maanaam day tax doo maanaam da ngay doy di fi moom daal suñu borom am na jaam ñoo xam ne da leen a fonk nga xam ne ku dal ci seen kaw day wax ne ci man nga dal waaw nga xam ne moom day wax ne moom maanaam nu mu ko waxatee ci xadis bi nga xam ne day wax ne maanaam da leen déclaré guerre xadis bi am na xadis boo xam loolu lay wax ne maanaam dafa déclaré guerre ñi nga xam ne ay man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi xam nga ñooñu yàlla da leen fonk ba ku leen noonu rek day wax ne yow man déclaré naa la guerre yàlla mooy wax loolu subhanahu wa taala léegi nag maanaam daa am ñoo xam ne yàlla ñoon jëruluñ ko dara nit ñoo xam ne dañu woyof kanam suñu borom ndax moom jëruluñ dara yàlla ndax góorgóorluñ benn dal maanaam bakkar nag foofu la yóbbu wala iyaazu billahi taala te yàlla bu fekkee ne doy di nga fi kanamam fi ne day mujj kenn duut la fonk ci jaam ñi nit ñëpp maanaam dañu mujj maanaam da nga leen di soof même buñ la dee dago nii ngir xaalis wala alal wala dara ji adduna itam maanaam loola fi ne bis boo ko ñàkkee ñu bàyyi la ndax yow sa jëm maanaam ñuru leen seet nga ne ma wax wa man yuhinillahu fa ma lahu min mukrim loolu la suñu borom wax ba tey bokk na ci sabab yi li nga xam ne moom la bakkaar di sabab ak jeexit ji mooy dégg nga maanaam mooy yàlla day mujj woyof ci sa xol du rëy daal du rëy fi mu ne maa loolu lépp dañ ko misaal fi ne ci suñu dund geeg suñu dëkk bi moom dama la jégal yàlla fi ne jamono moom fi ne fii nu ne moom wax dëgg yàlla ndax xam nga daa am col yoo xam tey wóor na ma ne boo deloon ginnaaw masan téema daal ci ginnaaw mag ñi mosuñu ko mën a xam jàpp ne lii sax mën na am nag moom ci biir kër ku koy sol waxuma laa nag di ko sol ci mbedd bi léegi nag moom loola maa dootu dara moom maanaam ñëpp a koy gis mel ne dara xewut loolu nag woyof gu mooy yàlla woyof ci sa xol ak sa xel loolu bakkaar yu bari moo koy jur dégg nga mi ngoog mel ne xadis maa ngi doon wax keroog ne xadis bi Buxaari moo ko net li yaakaar na ak muslim sax imam muslim ñoom ñëpp det nañ ko mooy dafa wax ne ab naafiq am riwaay boo xam ne alfajir maanaam mooy yàlla day mel ne weñ wu jaar fii rek dem nga xam day mel ne dara xewut nee na mu'min dëgg-dëgg nag bakkaar lu mu tuuti day mel ne montagne wu rëy fi wetam maanaam da koy xatal da koy day noonu lay kon bakkaar yi dafa am gaaf go ci ne ni ko sëñ bi waxee gaaf googi nag dégg nga léeg-léeg maanaam mu yem ci yow waaye léeg-léeg mu jéggile sax dem ci société bi nga ne lu mat a bàyyi xel Seydina Abu Hurayra radiyallahu anhu daana wax ne maanaam ngëmmeen picc mi ñu wax ngëmmeen nee na léeg-léeg mu faatu ci mpaxam te la koy faatu mooy tooñ ku xew ci doomu aadama yi dégg nga Mujaahid wax ne daana wax ne bay ma yi nga gis léeg-léeg fi ne ñu rëbb doomu aadama yi neen li ko waral mooy bu nee ba bekkoor am bay ma yëpp dañuy wax ne daal li tax bekkoor bi am mooy doomu aadama yeeg seen mooy yàlla yu bari yi dégg nga Ikrima daana wax lu mel ne moom it wax ne maanaam daaba yëpp ba ci gunóor yeeg jiit yi léeg-léeg maanaam ñu rëbb doomu aadama yi ndax ñoom xam nga nawet bi moo leen arrangé xam nga bu nawet bi ñi nga xam gunóor yëpp dañuy génn ndeysaan di dox di lijjanti seen mbir waaw am ci ñoo xam ne moom bu nawet bi jeexee dañuy gasum pax nekk ca ba déwén ba nawet bi dikkaat xeeti maanaam bi ñu ko waxati mbëtt yeeg ba ci coowkat bi nga xam ne bi kii coow ci ndox mi nu mu tuddati mbott noonu lay def moom xam nga moom it day maw xam nga ñooñu kon maanaam taw bi léegi nag ñoom ne bu gëjee taw dañuy jàmbat ne doomu aadama yi gis nga lépp ñoo ko waral doomu aadama yi ñoo tax mooy yàlla yi ñi mooy yàlla moo tax li am loolu mi nga ba tey kon mel na ne noo ngi guddal mën nañoo tënk rek bokk na ci li muy sabab mooy yàlla yi mooy toroxtaange lay sabab toroxtaange maanaam nit xam nga day am jëmm yoo xam ne boo leen séenee ndeysaan Sëñ Abdourahmane mën nañ cee misaal lépp jëmm ju sell jooju nga xam ne boo ko gisee rek yow si bopp da ngay bëgg xam nga maanaam jëmm la joo xam ne tey mën naa bañ a am sax nit mbirum àdduna nii col gi mën naa woyof ni waaye jëmm la joo xam ne dafa am izza bu mu àndal boo xam ne da nga xam ne lii ragal yàlla moo ko jural am jëmm yoo xam nag luñ bari alal boo leen gisee maanaam dañ lay soof ndax maanaam amuñu maanaam yàlla da leen a booleeg torox tànge yoo xam ni dafa ànd ak seen lépp
luñ ne mu feeñ ci dégg nga ndax toroxtaange maanaam safaana mooy izzatu nag mooy tedd nga loolu nag suñu borom moo ko amee man kaana yuridul izzata fa lillahi al izzatu jamia dégg nga bokk na ci li muy sabab itam mooy day rey am xel fi ne xel borom xel maanaam borom ki ragal yàlla dëgg-dëgg nga xam ne ay mooy yàlla mu bëriwut ay bakkaaram bëriwut li ci ëpp xel mu rëy lay yor mu bari ay xalaat bari lu mën a jàpp dégg nga mi ngoog moo tax bokk na ci mooy yàlla yi li muy def mooy day rey am xel bokk na ci itam li muy def mooy day rey ab xol itam li ñuy wax tabu dégg nga kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuna dégg nga bokk na ci li muy def it mooy day jur rëbbum suñu borom tabaaraka wa taala yooyu yëpp mënoon nañ cee taxaw waaye xëy na maanaam waxtu yi du ko maye fi ne ci alquranul karim ak ci sunu si yonte bi rek bari na ñoo xam ne suñu borom dana rëbb ñooñu bokk na ci dégg nga ñiy jokk seen kawar dégg nga ak ñi nga xam ne dañuy soppi seenu bind ak ñi rek riba ak ñi nga xam ne dañuy daganal li ñuy wax baara yëgoo li ñuy wax baara yëgoo bax de saw ji xam nga la ñuy wax loolu xam nga su yonte bi daa ne kooku yàlla rëbb na ko xam nga ki nga xam ne day daganal bëgg koo daganal soxna si tax mu jël ko ngir bàyyiwaat ko yu deme noonu xam nga ak yeneen yu bare bare ak kii sàcc ak kii naan sàngara ak mboolem ñiy liggéey ci sàngara dégg nga ak ñi nga xam ne ñu soppi suuf si maanaam sa diggu tool nga xam ne fii la digg bi yam nga fex ba soppi ko ba yaatal sa gën a yaatal sa tool wala sa kër wala sa place wala yin demee dégg nga ak koo xam ne day rëbb ay waajuram dégg nga wala mu dog ay waajuram wala muy sonal mala yi dégg nga ak yéen demee xam nga yu bare bari rot na ci xadis yonte bi yoo xam ne suñu borom maanaam da leen rëbb nga xam ne yonte bi da koy tàmbali am rëbb am na ñoo xam ne ci alxuraan fi ne da ngay gis ne suñu borom rëbb na leen dégg nga ñiy yàq ci suuf seeg ñiy dogg bokk ak ñiy lor yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñiy nëbb xam-xam ak yéen demee bokk na ci itam li muy sabab mooy day tax doo bokk ci ñi yàlla ñi malayka yi ñaanal malayka yi ñiy ñaanal mooy ñi nga xam ne duñ mooy yàlla wala dañuy jéggulu yàlla ñoom la malayka yi ñaanal yonente bi itam dana ñaanal fi ne jullit ñi waaye ñi muy ñaanal mooy ñi nga xam ne tey duñ mooy yàlla ñoom lay jëflanteel itam ñoom ñooy fi ne koo gis ñoom la gis na yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamal ne kooka maanaam fegu na ci bu bari ci ay mooy yàlla koo xam ne bëtam bii da ko boyal lu ne mën ko xool kooku du gis mukk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw te yonente bi gis ko ci lu ay nelaw lu wér la lu am la itam ay gaa yi nga koy gis waaye nag ka ko gis ci misaal du nekk ci mbedd mi naa gis naa nga ma yooyu koo gis mun toog ci mbedd mi wax yi ci ko ñooñu ci maanaam mooy caaxaankat yi nga xam ne gis ñu dara yooyu daa xew ba tey itam dox jëm ci yàlla dina dox jëm ci yàlla xam nga xol a koy def doxu xol boobu nag li ko mën a firee nga xam ne day mel ne dañ koo jatang day mel ne dañ koo tënk mooy yàlla fi ne kii mooy yàlla ab doxam du gaaw ak lu mu bari awraad ak lu mu bari ay jaamu yàlla kéef ba tey itam mooy yàlla day dindi ay xéewal maanaam xéewal yu bari yoo xam ni tey suñu borom xéewale na la ko li ci ëpp lay tax xéewal yi soppi ko nga jëkkee ko rek maanaam mënatoo am dara loolu bàkkaar lay doon dégg nga ba tey itam bokk na ci li muy def mooy dalay fàttaloo sa bopp waaw nasullaha fa ansaahum anfusahum maanaam day mujj doo xamante day mujj fàttaloo la sa bopp ni ko suñu borom waxee maanaam nga fàtte ne yaay kan doo xamante yaay kan xam nga fi ne nit ki am na loo maanaam boo xamee mooy kan dëgg-dëgg ci lay gën a xam boromam ci di gën a mën a nekk ci njub waaye boo fàttee sa bopp maanaam lu ne mën nga caane yàlla ci yàlla musal loolu kon moom ci gàttal mooy xeeti jeexit yoo xam ni maanaam mooy yàlla dégg nga da koy jur xëy na mën nañoo taxaw foofu yaakaar naa ba beneen yoon incha allahu taala nu doog a àggale nag ci dëgg-dëggi maanaam tuub maanaam mooy yàlla moom nag daa am lu koy far bàkkaar daa am lu koy far ba nga xam day mel ne ci misaal mbub moo xam da nga ko fóot ba mu set dara nekkatu ci ay taq-taq
loolu nag la koy def dëgg-dëgg maanaam mooy tuub buntu boobu nag ci lañ ne incha allahu taala bi